Alina jamm seen am and ak seen seen youtube tass info xabar bu dess bobu ma nga xewé ko ci Congo Brazzaville ganna wo am tay tawi noor yi am ni sonal nit ñi jamono ji ñom dafa leena affecté ganna ba xam tay mom way jërem am nga la ci bi ndax ni mo dem di ko sauver ci la ci ci dess mom ndaw lolu nga am tay di jambar lu bo ay ñi koy massaw di massaw ñepp ñam tay di ñoy ndaw yi Congo Brazzaville ndax té mel na né ko yodé wala ndax dëkk yu bëré bëré ba ci Philippines ak yeneen dëkk yu bëré bëré ñi ñi a commencé dem ay inondation té dëkk war lu moy taw inondé kon mel na né changement climatique bi ñu daan wax té dé diko rumandaté wa COP 21 dañ ci wax ak yoy ñi ñi dugg na ci gannaaw ba ñu taw yu bëré bëré mi ngi am ci gox yi fassanté ko ci aduna bi yépp